bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin seydina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wajid balaay barki maam Cheikh Ibrahima Fall. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci Touba Jannatul Ma'wa Baye Fall ga fii nga xamante ni tey fii la maam Cheikh Ibrahima Fall nekk di Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbend Fall di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. noonu la ñuy ziaree ak a ñaanal sangam ba Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi toog jotaay Serigne Touba Khadim Rasoul sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. xam ngeen ni jëm ci bis bu mag bis bi nga xamante ni mooy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall. maam Cheikh Ibrahima Fall ku bëri bis la waaye bis bi nga xamante ni moom lañ ko gërëmee di bis bi nga xamante ni Serigne Bassirou Fall alquran di ñaan sunu borom dolli ngërëmam moom la maam ju tedd ja taw féexal ba bis bi jaar si loxoom ba tey ji àdduna gépp di ko màggal ak di ko fàttaliku muy bis bi Serigne Touba Khadim Rasoul gërëmee maam Cheikh Ibrahima Fall tombé woon ak fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu gi nga xamante ne moom lañ nekk. kon di ko waajal bu baax a baax fas yéene visité waat taarix fàttalikuwaat xew-xew bu rëy boobee nga xamante ni sëñ Mamour bi mu koy waxee léeg-léeg di wax naan bañ ko nangulee keroog ca Mbàkke Kajoor lañ nangul ñëpp waaye buñ ko nangul woon duñ nangul kenn ndokk ba ko sëriñ bi nangulee waaye nangul ko ba noppi nag gërëm ko ay gërëm yu bare miraaran waaye nag bii nga xamante ni moom la ñu jàpp di fukki fan ak juróom-ñaar si weeru gàmm di ko fàttaliku di ko delloo njukkal moom sunu maam Cheikh Ibrahima Fall kon fas yéene koo ànd ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall di ko ziar bu baax a baax waaye sunu Baye Moustapha Seck Baye Fall di ko ziar bu baax te di ko ñaanal sunu borom gën leen a dollil tawféex te yàggal ko fi lool te maa def wér sëñ Mamour salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Aline Badara Ndim aouzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw buñ sant yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñu ngi ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ba lépp lu mu naal Serigne Touba mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal te nun mur yëpp nu ànd ko ak moom di ko ñaanal baax Serigne Amdi Fall Modou Mbenn mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te wér ba lépp lu mu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko waaye di ko ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim gi yëpp mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Mouridina sëñ Aline Badara ni nga ko waxee rek ñuy waajal bis bu tedd bis bu màgg tax tey jotaay bi ñu indi ko fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall fii nga xam ne fii la ki ko fa nekkal di Serigne Amdi Fall Modou Mbenn nekk fii nga xam ne lu ëpp ci liggéey yi ñëw jóge ci ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim di ko fekk si fii waaye di santaat yàlla bu baax a baax itam sant tey sunu wayjur yi ñu ko àndal muy sunu baay Moustapha Seck di ko jaajëfal bu baax a baax di sant bu baax mboolem njabootu tàmbale ko ci Serigne Mbacke Fall Khary Diop ñi nga xam ne ñoo am taw feexi bis bi nekk ci seen loxo tàmbale ko ci Cheikh Bassirou Fall Alquran mi nga xam ne yàgg na koo taxawu ba tey jii mu bàyyi ko njabootam gi Serigne Ngunda moom Serigne Bassirou Fall Alquran ànd ko waajuram wax Serigne Cheikh Fall Cokke moom Serigne Mbacke Fall Khary Diop waaye ànd ko mboolem njabootu Serigne Bassirou Fall Alquran gi yëpp ak mboolem njaboot gi yëpp fàttaliku bisu ngërëm loolu nga xam ne ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko gërëmoon maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima ku bëri ngërëm la waaye ngërëm li nga xam ne Serigne bi gërëm nag ko ci njëkk te mooy Daaru Salaam te mooy fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm yebaloon ko Ndar waaye ngërëm loolee nag ñu koy fàttaliku mu tombé woon bisub talaata sunu baay Moustapha Seck dina ci dëkk incha allah yaatalal ñu ngërëm loolee naka la demee woon ak ci jamono booba gannaaw bi mu ko gërëmee lan la ko sëriñ bi soppiwuloon ab liggéey ngir Cheikh Ibra wéyaloon nekkoon ca loolee tey jii nag sëriñ Bassirou Fall Alxuraan am taw feexi sunu borom di ko fàttaliku bis bi nag di cosaan di bis bu yàgg ci yoon wi mën nañu wax ne bokk na ci bis yi ñu njëkk di fàttaliku maam Cheikh Ibrahima Fall bis boo xamante ne bii bis la boo xam ne date bi saa bu egsee xam ngeen ne ñu di ko fàttaliku daa ko defee fa teewaawoon waaye sëñ Bass nag amoon ndigal ci ay kilifaam tàmbalee ko ci ki moom bis bi te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall moo na ko wax ci làmmuñu boppam de nee na Cheikh Ibrahima ko sant na ko na nga ko toxal Touba bis bi nag ñëw ci dëkk bu sell bi di Touba ñu di ko defee fii nga xam ne fii la maam Cheikh Ibrahima Fall dëkk fi la ak njabootam dëkk sëñ Aline Badara waaye comme Baye Moustapha Seck ngi toog te am nañ yéene tey taataan lu baree bari ci taarix incha allah dañ koy daal di dalal rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Mamour Ndaw Baye Fall
ci kàddu yi am solo yi ak nuyoo beeg ubbi bu am solo boobee ci bis bu màgg bi kon ni nga ko waxee di bisu fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu ñu koy fàttaliku sunu jàmbaar ja maam Cheikh Ibrahima Fall ci ngërëm lu rëy loolee Serigne Touba Khadim Rasoul ngërëmoon ko te muy benn ci ay ngërëm yu jógee ci sangam ba Serigne Touba Khadim Rasoul tabbi si jëmmam ja Serigne Bassirou Fall alquran ni nga ko waxee di ko taxawu ba sunu borom dogal lim dogal si moom yàlla na sunu borom dolli ngërëmam mu bàyyi fi ni nga ko waxee kon njaboot gu mat njaboot macha allah si njiitalu Serigne Ngunda Fall moom Serigne Bassirou Fall alquran yàlla na ko sunu borom yàggal lool te mu ànd ak wér ànd ak mboolem njaboot gi ñu koy taxawaay bu am solo jël lépp nag teg ko ci loxol Serigne Bassirou Fall Cokke mi nga xamante ni moo jiite organisation bi di ko ziar bu baax a baax di taxawu kon bis bi nekk sunu kanam Baye Moustapha Seck di la ziar bu baax a baax te di la masawu coono yi kon di la dalal di la wax salaamualeykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. auzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. wa man biha daxala fi amrin fala yakun xaa'iban wala mustafila nasartani fa innaka nasiru ma taibi innaka albasir summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baaki mubtasimi lil mustafa kulliyati kulla sana mathan salatan wa hababin hasana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seyna Alioune sëñ Modou Mamoun wax ngeen dëgg ñoo ngi siyaara Cheikh Mamadou Muntaka xalifa généralu murid Seydi Sadat di siyaar sëñ Amdi Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda muy borom kër gi nu nekk ak njabootu Cheikh Fall di siyaar diñ ci ñaanal Serigne Bassirou Fall alquran mais yàlla dencal denc bu mag bi maamam Cheikh Ibrahima Fall dencal ko Serigne Bassirou Fall alquran di ko dal ci bis bi dinaa ci ñëw waaye li ko ci dal mooy la borom Tuubaa waxal dani axfaaliya siral masunallahu nit téeméeri junni ay yonent ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni dañu fee jaar mu am benn sekkare mu ñëw mbóot saa borom dencal ko Sëñ Tuubaa fee sa yonte bu ci nekk ànd ak saabaam waaye lii yàlla dencal Sëñ Tuubaa mu dencal ko fee ba mu ñëw nag mu jox ko mu ne yàlla dencal na mu mbóot moo xam ne dañu koo ñoŋal ak fàlliya siran masuuna yàlla mu dencal nañ ma mbuut mu ñëwal ma ñu ne ko ku la ko denc mu ne allahu yàlla ñu ne ko waaw noo ko mën a layeele lan moo taxal nag jox ko ñu jiitu mu ne xubban damaa bëgg rek soob cofeer rek xubban cofeer rek tax ma dencal ma ko loo cofeer nag bu duggee mën na lu ne mooy xubban wala ilaha illallah kama ko dencal nag mooy buur bi nga xam ni moom la ak jaamoom di am njariñ ñàkk jaamoom di lor kooku ma dencil mbuut mu ñu ñëwal ma bala daayu baax yi bi ko baax tàmbalee wàcc léegi li seen baax yee baax li ma dencil jox ko ci kenn Sëñ Bassirou Fall alxuraan looloo ko dal lii ngeen ma laaj nag la Baye Modou Diop tàbbi daan wax te jii la leen koy wax neen mooy lan maa fekk mbojj mi te wuutiwu ma njëriñ mi fu fépp dugg xam naa ko maa fekk mbojj mi te wuutiwu ma njëriñ mi fu fépp dugg rek xam naa ko kon de Baye Moussa leeral ngaay la ñu ne ngaay mexe booba Baye Cheikh ngaay ngi dund waaw ba loola amee ñuy waxtaan ay daanukat booba ñun ñii sunu ànd bi sëñ Adama ñang wakaana xàkkan lépp nag ak moom ku mat a rendre hommage la ci bisu maam si Ibrahima Fall bii ànd na maa moom ak sëñ Bassirou Fall alxuraan at muñ ku mujjee defe Tiwaawan
sëñ Bassirou Fall alxuraan doo ko jot ci ndigalul Cheikh Mamadou Lamine Bara mu ndi ko Touba mu ne ko Adama Niang dama bëgg su bis ba jotee nga ñëw ma taxawal def ci Cheikh Fall gépp ñu décoré la wutal lay addiya sëñ Adama Niang daal di jël ak kolon naar bu si Abdou Khari daan kolo jox ko Adama Niang ni ko jëlee yëpp Fall lii nga ma defal doy na ma sëkk waaye bàyyi ma ak Cheikh Fall mi taxal ma doon feeñal bis bi ci sama kanam te lu waaye wax di nga ko waxaat ñu ne Tiwaawan kër Muudu Géey mag la ci Cheikh Géey mi ci Tiwaawan Adama Niang moo yëg mu ci ko yëkkati kaddu Adama Niang sëñ Aydara Mbàkke moom am Cerno Birahim daamal Daaru Muxti mu baax ma ni man de Cheikh Fall ñu ne mu ne lu ne dégg naa ko waaye bis bi ñu gërëma Cheikh Fall di musuguma koo dégg te it wóor na ma ni ci bis la ñu ko gërëm te it gërëme wuñu ko ci ak mbooy kon am na fu ñu ko gërëme waaye musuma koo dégg fenn loolu ngaay la xewe li cosaan la moom li suñ Omar kan bàll ay sa naan loo bëgg a xam te laajuloo cosaanam boo sàgganee ñu wala ab sofaanam lii nag man maa ko bàkkuwuma waaye damay sant ku ci yor ku fi yor micro di ko fi wax ñëpp ba génnuma kenn nag tey wuyoo faal bi ci sëñ Bassirou Fall alxuraan jotee ci nga doog a tàmbalee xam dara ndax bis bi dana ko doxal ñaari at ba ca ñetteelu at ba sëñ Bassirou Fall alxuraan doog cee jot sëñ Adama Niang wakkaana akkan tàmbalee laaj mag ñi dem gébb ñu ne xamuñu ko ñëw ci mag ñi Touba Fall ñu ne xamuñu ko ñëw na Kees noo ànd ci Baye Modou Mbaye Issa mu ne xamu ko mu dem Tunguur ci dàng seen ci Baye Moon Njaay dàng keroog ba muy ñëw alkaati Bamba la àndan kase alkaati Bamba sol ab tëni ñu jënd saakub ceeb Adama Niang wakkaane ak mii jënd saakub ceeb bu 100 kilos boobu moo xam bu dum xuulu wertoo boole warga ak suukar ak café indiwaale nga bu ab junnib xaalis ci loxoom ba mu ñëwee Tunguur fekk Baye Moor Njaay dàng mu nga ca mbaaram pénc ma ñu daal di oto ba daal di droiti kër Baye Moor Njaay dàng Adama Niang ni cëpp alkaati ba mu ni cëpp ak tëni policier mag ñi dañ ne Moor Njaay ndawul buur ñëw na sa kër ñu ngi lay jàpp si ndawul buur ñëw na sa kër ni nga diglu Mahmoud li ma wax bu baax na ko ñëpp dégg ndawul buur ñëw na sa kër Baye Moor Njaay daal di tëb aw ba mu tëbee di dow di ñëw sëñ Adama Niang dow daje ak moom ni ko ndànk Baye Moor ndànk mu ne ko gaawee ma doom gaawee ma Adama Niang kaan ak ñel na yàlla yët ay yërmandeem daal daje ak Baye Moor Njaay dàng ni ko fuux kayitu junni ni ko junni bii Cheikh Fall la ko jox Baye Moor Njaay dàng yoo xaaco ni Cheikh Fall waxat na ma ko mu ne ko saakub ceeb bi yaa ko moom warga yi ak kafe gi suukar saa ngi laaj ko nag ni ko nag dañ doon gëstu bis bi borom Touba gërëme maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Moor Njaay dàng ni ko xamal naa ko waaye faay na ma moo tax mag ñi dañoo gore te ragal yàlla waaye faay na maanaam fàtte naa ko Alaaji Ibou Sakho daal wax ni fàtte naa ko gënu fen Alaaji Ibou Sakho mu baax ma daal woon fàtte naa ko gënu fen mu ne xamal naa ko waaye faay na ma faay mooy fàtte naa ko mu ne waaye ku leen ko mën a wax juróom-ñaar dina ci amul yoon fàtte naa weer wa fàtte naa ñaata fan ci weer wa waaye weer wu mën a doon juróom-ñaari fan ya lay doon wala fukki fan ya ak juróom-ñaar wala ñaar fukki fan ya ak juróom-ñaar ku leen ko mën a wax te muy wér faw juróom-ñaar am ca Baye Moor Njaay dàng moom bii tegtal la jox Adama Niang kaar àqan daa ngi dégg loolu Adama Niang wax suñ Adama Niang wakkaan àqan dem Kawlax fekk fa Baye Moor Njaay tomb deel Baye Moor Njaay tomb deel ni ko maa ko xam ne ko may bés sëñ ma Samba Njaay wàqi di ko bés mag ñi dañoo fonk magum taalibe
ba sëñ Masamba Njaay waxee ni ma Moor Njaay ma ne ko Faal mu ni ma lii nga may defal di ma bés maa koy defal Cheikh Ibra Faal ba Cheikh Faal ne Masamba Njaay ma ne ko Faal mu ne nag xam nga bis bu ma sëñ Bamba gërëm mu ne ko bëgg naa koo xam ne Faal mu ne ma fukki fan la ma gërëm ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu ci Daaru Salaam ca Daaru Salaam ca Daaru Salaam est-ce que ni Masamba Njaay ma ne ko Faal mu ni hee adoom dajeeg bis boobu nga xam te ni moo topp ci altine te ku ñu ko def nga mer ne maa ko ne talaata mu ne waaw doom waaw loolu ba sëñ Masamba Njaay ne maa ko ne talaata mu ne waaw muy bis boobu topp ci altine doom te ku ñu ko def nga mer ne ma ne ko talaata mu ne waaw bàyyi moon daal tomb del jox bis boobu suñ aadama ñang wakkaan àqan bi suñ aadama ñang di dirti woon ci suñu groupe bu daanukat bi boobu xasida rek la ñuy jàng te loolu su sewoon daaray làmp te Ndakaaru indi ko guy footu may ga ba jóge fa dem Caaroy fu ne def nañu fa daal lamp lu mu fukki at ak nangam tàmbale ci xilaafuk Sëriñ Asan Fall lu ko jiitu dan daan waxtaan ba ngoon am na bis ñu ni léegi nag kenn ku nekk te dañuy waxtaan di ba reer buy tëdd ñu ne ko ne jàng téeméeri mawaahibu nga xam loo gaaw fajar jot téeméeri mawaahibu am bis am kii sëñ Moodu Mbàkke Jaañ daal di tàllal loxo te ku tàllal loxo ñëpp ay bàyyi ku wax keneen du wax daal di ne kenn ku ne jàng jën suñu sindii di ñetti téeméer sindii di ak fukk ak ñett loo gaaw asamaan set sëñ Adama ñëw kaan akkan kuréel boobee sëñ Adama Sarr mi ngi may dégg ci la sëñ Daam Touré mi ngi may dégg ci la dégg nga sëñ Ibrahima Booy ci la sëñ Maxeet Badiane ca la dégg nga mbooloo mu bari la nu wan sëñ Ibrahima Booy nekk si kar lool bi sëñ Adama ñang amee xibaar bi nag ci bàyyi Moor Njaay tomb deel gàmmu gi jub ñettam des lu néew ñu ne ginnaaw gàmmu gi daa jub nañu ko bàyyi ba déwén ñu ni déedéet ginnaaw dañ doon gëstu ci maam Cheikh Ibrahima Fall te am nañu bis bi nanu ko def yaa ngi digg lay wax moo duggee man ko waxtaane ca ngaay amul ak jekk daal ni moom yurul lamp nduur ñu de ko kodde nduur la tudd booba di sëfaru Aliou Mbay Paala ca Tiwaawan moom ngeen teewaat boppam tudd ko maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ne lamp nduur waaye boobu mu ngi tudd kodde nduur lamp nduur booba mi ngi liggéey ci Aliou Mbay Paala moom am Paala Mbay mu ni man bu ngeen ñëwee Tiwaawan man na maa def ngan gi loolu ko jëlee ngaay indi ko Tiwaawan mu aw béy wu jigéen la jëkk jënd ceeb ak diw ak café gi lépp sikkarkat ya daanu keroog boobee ñii ngi sikkar fii ñii sikkar fii ñii yor seen dooli xasida bis booba génn woon kër Kodde Nduur yéen ngi dégg bu baax cosaan laa leen di indil ñi def ko kër Kodde Nduur te at moomee te déwén sa ñu defaat ko kër Kodde Nduur muy ñaareel bi yoon yëgalaguñu ko waa Paaleen ko sant Fall taxawagu fa te déwén sa Kodde Nduur faatu wàccub liggéey muy Lamp Nduur Cheikh Gueye taalib sëñ Bassirou Fall alxuraan ca la bokkan di ko baax sëñ Bass alxuraan di ko joxo ngan ñu ne ginnaaw nganu sëñ Bass alxuraan gaa ngi ñëw léegi nañ ko dëppale ak bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu yóbbu ko kër Cheikh Gueye sëñ Bass Fall alxuraan maanaam assisté ñetteelu at ba ak fal yi siral ma sonallahu yàllaa ko dencal ay waajuram jaar lañ sa ay magam jaar te joxuñu ko ci kenn nun daal kat ñu ne ko sëñ Bass
kon bis baa ngoog sa bisa ndax lii xobu xël la ëpp na gémmañu tef. est-ce que te mag ñi. mu ni moom it nag dafa am kilifa at moom la suñu Sokor wàcc suñ Muudu Aminta Fall at moom la ci ko toog xilaafa kon nañ dem ba ca ki fi nekk Cheikh Fall ñu wax kooku ñu jébbal ko bis bi en 1984 ñu jébbal ko suñ Muudu Aminta Fall sëñ Muudu Aminta Fall ni ko Basiru Fall mun nga Fall mun ko bis baa ngoog yow la ko yàlla yeyee la si bisu maama. jërëjëf Baye Moustapha yow moom est-ce que sëñ Mamour maanaam noonooy cosaanul bés bi bu 1984 sëñ Bassirou Fall alquran maanaam lu ma si jéggee dafa yéeme lool maanaam topp kilifteef gis nga mag ñi nañ àndee woon wagar seen i kilifa lool waaye gis nga njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall bi sëñ Bassirou Fall alquran ba mu ñëwee ñu ni ko bis bi sa bésa dafa ñëw ba si kilifaam sëñ Modou Aminta li ma si jubloo wax daal mooy laataa ñoo ñëw si njàngat foofee sax moom mi ñuy tudd boobu ba léegi sëñ Bassirou Fall alquran am taw feexu 1984 ba nii di taxawal bis bu mel nii bisu maam Cheikh Ibrahima Fall kan mooy sëñ Bassirou Fall alquran. jërëjëf sëñ Aline Badara jërëjëf Baye Moustapha te xam naa ne moom fi mu nekkoon doyoon na sëkk sax ci nga mën a toog di ko teewlu ndax cosaanul bis bi dafa ñu ñor ngir ñu koy fàttaliwaat saa su nekk ñu xam ne bis bi bisu ngërëm la waaye bisu bi nangu la ndax yaakaar naa at mi mu wax jiitu na 1984 ndax 1984 gannaaw si bi ci sëñ Bass di tàbbi si xam nga ne loolu kon dafay mel ni bis bi fan yu am na def na ay ati at boobaak léegi yaakaar naa ne ñu ci judd woon ñaari at ma ngoog dund na ñaari at ñetteel ba mu egsi ci loxoom kon day wane ne kon ñoom naka jekk ñoom ñii Cheikh Ibrahima lañ mas di wër ndax booba gis ngeen tudde seen bopp mooy magi daanukat yi te man xam nga ne ñoom laa faral daanukat yi laa faral waaw bàyyi at mi ña ma kaana xan yàlla na yàlla dolli ngërëmam ba ma koy mujjee gis Poroxaan laa ko fekk ci këram di ko ziar ànd ak soxna ndeysaan kenn ci njabootu defe naa Baye Idrissa Babou yaa ndey Babou mu koy ziar waaye sëñ Bass day jënn jëmm joo xam ne ku mat di waxtaan la sëñ Aline Badara doy na sëkk ci jamono ji ndaw ñii fi jamono toll suñ leen jàngaloon sëñ Bass alxuraan rek dañuy xam fi ñuy gën a mën a teg seen tànk te defe naa loolu Baye Moussa dina ci gën a yaatal bu baax sëñ Bass bokk na ci tudd nga ko léegi mooy ku nangu kilifa moo ma waxoon ci làmmiñam moo ma ne damaa dégg mag ngi ne Cheikh Ibrahima Fall nee na sama yoon yi parcours lañ bu jiitu morom ci topp ci moo tax ku fi mas a nekkal Cheikh Ibrahima ànd ak yow moo ma ko nettali ci làmmiñu boppam naka jekk diggante mu sëñ Modou Minta dafa yàgg ndax sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ne xamoon nga ne sëñ Modou Minta ak sëñ Bass teel nañu matari alxuraan mu ne ko nga ne mënu ma segere ci kër sëñ Ibrahima Mbaye sëñ Cheikh Mbaye Yaaram moo ma ko wax kon loolu yàgg na de naka jekk da koo mas a topp ci daara ji ba ni mu doone Cheikh Ibrahima Fall du bàyyiwut ba mu doon Cheikh Ibrahima de mu ànd ak moom de bi ñuy ne ci daara ji laa la wax di jàng sëñ Ibrahima Mbaye booba lañ àndoon ba yàlla dogal mu dem ba gisatut ay wajuram te nag buñ la doon nettali sëñ Bass sëñ Aliou Fall Mbor sëñ Bass sëñ Abdou Sakkoor egsi ba ci sëñ Modou Minta kon ku fi mas a nekkal Cheikh Ibrahima wala nga mas a doon dara ci Cheikh Ibrahima ànd naa yow warmal la respecté la yàlla dogal na nag mu bokk fu baax ci sëñ Mbacke Fall Xëri Diop Baye Moussa tudd na ko wax na dana ci dikk sëñ Mbacke waaw wama sayna ilaa bi ma alim naa wama kunna lil xaybi xaafisiina xilaafak Sëriñ Asan Fall lu sëñ Bass alxuraan mos a am jox na ko ba mu ñëw ci Abdou Sakkoor mu topp xilaafak sëñ Abdou Sakkoor kon naka jekk ba mu gisatut bàyyam mboolem ko fi mas a toog di doomi Cheikh Ibrahima wala nga am cër ci maam Cheikh Ibrahima Fall ànd naa yow liggéey moo tax noonu la xamee woon mag ñi sëñ Mbacke Xëri Diop nag moo ko meññ waaw sëñ Ngundaay magam sëñ Bass ca topp sëñ Mbacke Fall moomu doomi soxna Xëri Diop moom maam Assane Diop ca mbànn foofa la Cheikh Ibrahima mujjee dem am jëlee fa way juróom wu jigéen ndax mag ñi wax nañ ne ku ñuy wax sëñ Ahmadou Diop téere nettali na ma mooy xalifa Mbànd Diop nee na maam Mujjaan Diop ko njëkk a jox soxna Awa Jaxate Diop waaw Cheikh Ibrahima dëkkoo ko am ca sëñ Bassirou Fall mu gane jamono 1895 mu delluwaat fa maam Mujjaan Diop jëlaat maam Sayer Diop maam Fat Diop Sayer dooy maam Sayer Diop jox ko Cheikh Ibrahima dëkkoo ko taawloo ci sëñ Mortala teg ci sëñ Aliou Fall Mbor amoon na ñaar ñu góor dañoo teel a dem muy sëñ Baara Fall ak sëñ Omar Fall waaye teg na ci jigéen soxna Aminta Fall moom dund na fi lu yàgg mu delluwaat fa ñu ne ko Assane da bàyyi na fi ñaari doom yu jigéen
ka ñuy wax soxna Xari Jóob lañ ko jox mu dëkkoo ko taawloo ci Asan Xari Jóob Baye Moussa dina ci dikk defe naa ne ca njaareem la demee woon teg ca Mbàkke Xari Jóob mooy bàyyi sëñ Bas teg ca bu sofal Xari Jóob yàlla dogal nag sëñ Mbàkke Xari Jóob moom moo meññi sëñ Gunda ak sëñ Bas alxuraan. macha allah. sëñ Bas nag sëñ Basiru Mbàkke la ko bàyyam tuddee mi ngi gane jamono 1930 gannaaw Cheikh Ibra gannaaw bi Cheikh Ibra demee rek am na sax ñenn ñoo xam ci njabootu Cheikh Ibra du soreek ñoom mën nañ cee tudd ku mel ne sëñ Amdi Xadi Fall mën nañ cee tudd ku mel ne sëñ Abdourahim Fall ñu ci bëree bëri dat booba la gën a jamono waaye bàyyam sëñ Basiru la ko tuddee ñu jaarale ko fi ñu ko war a jaarale yépp nag ci njàngum alxuraan mas naa nettali wax ne bindal na sëñ Basiru kaamil boo xam ne ci loxol boppam keroog ba mu ko indilee fas wam ko jox lisil xadaa ila tudd fas ba waaw suñ borom dogal mu doon koo xam ne ci ndawam lépp fépp fu doomi soxna war a jaar-jaaral nañ ko fa waaye bi yàlla dogalee nag mu nga xam ne dem na nag ba jógee ci daara ji nag nga xam ne tarbiya na def na lépp nag mu ànd ak nag ay waajuram nag ànd ak ay magam waaye muy ku yàgg bëgg lu baax te di ko dund di ko xeeñ noonu ko yóbbu Tiwaawoon ba yàlla dogal bis bi tegu ci loxoom mboolem fu ko baax ma sa nekk sëñ Bas dox na tànkam fekk la ko jaxasoog mboolem doomi sëñ Tuubaa yi jaxasoog mboolem magi sëñ Tuubaa yi ba ci ñi fi mujj man daanaa ŋàbb loxo ci Baye Mbéykan xel bi chaque yoor di ko yóbbu sëñ Bas alxuraan bu ñu demee ñoom la dañuy tëju ma toog di leen xaar li ma la wax ni maa ko dund ak ñoom de waaye respecté yooyu nga xam ne mag ñi respecté woon nañ ko dañ koo xamoon ci lu jiitu bi fi bàyyam di nekk gannaaw Cheikh Ibra naka jekk ci lii la mas di dund ci lii la mas di wagu te it du ki ñi may addiya waaw da daan fàkku sëñ mu deminta daana mas naa wax sëñ Saliou ne ko su ma doon bopp saxaar Bassirou Fall mooy wogo yu moomay jiñ lu mu mas a am jox na ko Cheikh Ibra Fall ba si bis bi saa su noppi woon moom laa lay wax bis bi gis nga bis bi waxuma la bu noppee waaye dama ne bis bi addiyaa koy jiitu macha allah ba pare bis bi gis nga maanaam bernde yem ciy def ci fajar gi mu ko daan tudde ay ndékki li ma wax ni ñi miin bis bi xam nañ ko lu mu gën a fonk ci loolu amul gannaaw kaamilu alxuraan yim ciy jàng te muy woy ba léegi tàmbali nañ nag kaamil yi ci daara yi sëñ moom bi mboolem daara yi ndékki fajar gis nga bu ñuy julli fajar bi ndékki pare ñoo la mboolem ku bokk ci sëñ Tuubaa mboolem ku sëñ bi gërëmoon sa maam da nga jot sa ndab ba ci jumaa yi ba ci barab maam Cheikh Ibra sëñ Bass du bat dara parce que bis bi moom loolu la mooy jàng alxuraan jàng xasida tudd yàlla bernde mu def ko addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall te naka jekk kuy fàttaliku fu mas a toll xam nga ne bisub talaata kenn ba ko sëñ Bass dalee màggal kenn màggalu ko ba mu déggee ñuy tudd talaata di tudd Cheikh Ibrahima moo ma ko wax de ndax xam ne Cheikh Ibrahima daa sasoo bisub talaata sëñ ba si bàyyi mu sawaa na ko léegi nee na talaata la lañ gërëme maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi muridina te it talaata it siiw na ci la fi saam Cheikh bàyyi ko kon talaata bis bu am cër la ci maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi muridina te dégg naa ci sëñ sëñ Muntaxa Gay Fulku mu ne ma soo demee ci sëñ Bay Ngiraan dana la woon bind ma wala kenn ci mag ñi sëriñ bi mas naa woonu Cheikh Ibrahima ne ko ñaari bis yi dañoo ñëw di ma jàmbat seen bopp ne dañ leen a gaafal ba duñ leen boole ci dara muy gaaw ak talaata na ko mën nag jël naa gaaw waaye rafaata na la talaata wax nañ ne bis boobee sax Cheikh Ibrahima def na ci ëb lël ngir barkeeloo ko ci bis ba kon talaata bisub Cheikh Ibrahima talaata jooje nag sëñ Bass naka jekk dafa yàgg di ko dundal di ko màggal talaata bu jot mu rey ab gàtt togg ay añ togg ay laax yëpp yóbbu ci barabu sama Cheikh Ibrahima Fall di jàng alxuraan te di ko jàngale di bind kaamil di ko bindulu bañ koy dàkkantelee Serigne Bassirou Fall ak cër bu yaatu la ci am njaboot gaa ngi fi waaw ku am gën nag tëraan yi nañ dem ci Baye Moussa waaye nag xoolal Bassirou Fall Serigne Bassirou Fall alxuraan damay dellu ca ak fàlliya siral ma suna laahu xubban wala ilaha illallah lu ko yàlla beral la ni mu ko dencal bisu maam si Ibrahima Fall bii ba mu ñëw mu teg ko ci loxoom jaari ci xalifa maam si Ibrahima Fall mu si Modou Fall du Fall noonu la ko yàlla berale baat bii nag bi ñu ko déggagul xam looy day am cosaan bi ñu ko déggagul ci suñ bari Fall alxuraan déggagoo ko ci kenn léegi daa mel ni loolu ngi bëgg a daj kër yu ni wut nañu am nangam alxuraan ba mu juddoo ci suñ bés alxuraan ba noppi nag ay magam la nekkalante ñëpp a mën alxuraan ay waajuram itam ñu bari mën nañu alxuraan waaye baatu Sëriñ Bassirou Fall alxuraan
bi àdduna sosoo ba tey kudul benn naar bu ñëw si Modou Fall alquran moo ko Sëñ Tuubaa defoon ca xumaat di moo ko tullanti kër Cheikh Ibrahima Fall kon cirub alquran yàlla ko jagle mu jaar ci maamam muy Sëriñ Bassirou Fall alquran ba noppi nag alquranam ji da koo jënd da koo xeex ndax jamono bi muy jàng alquran di tërbiyewu alquran lekk amul naan amul dara amul maanaam boo ko diggee néew na ba jafe daa jox loo xam ni sëñ si xalifa mii moo ma ko wax nga xam ni booba xiif am na sëñ Bassirou Fall alxuraan takk ko laxasu dara ñurukul alxuraan jii daal moom na dugg ci dënnam bii rek ne am na bi sëñ Ibrahima ba yónni ko muy dem topp ci koo xam ne ak fajar daayul am ñam bi di ko xolli mu wóor ni nii sëñ ba doxale mu wóor ni réerul añut te ndékkiwul it nag di xolli ñam bi ba waa ji di xolli ñam bi di sànni xollit yi saa bu xollee sànni sëñ ba for xollit ya faxas deru xong woo yi deroo weex wa yooyu tere waa ji ndàkki rek ba ñam bi ba jeex sëñ ba dem doxi yonent bu ñëw ba mu ñëwee li mu jëkk a bànneexoo li mu jëkk a wax gaa ñi mu fa nekkal daan ni xoomam yenn yoon de waaye bii moom neex na moom bii moom neex na nga xooliti ñam bi yamu doon fa di yëy te coono boobu ak mitit boobu moo ko tërbee ba am alxuraan ñu defee ko alxuraan ci dënnam jël secret alxuraan jox ko ñuy sëñ Bassirou Fall alxuraan bisu maamam bii itam ba mu ca jotee noonu rek la ko tëri ni man Bassirou Fall yàgg na ko wax ñëpp ñun nañ ko ci moom man Bassirou Fall de duma suuxat ab car dartub garab gi rek laay suuxat te mooy Cheikh Fall lu ma am jox maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina wujurum war nag noona kër maam si Ibrahima Fall yëpp fu nekk am nañu fa ngërëm noonu la doxale de kër maam si Ibrahima Fall yi kër gu ne am nañu fa ngërëm ba ci suñu kër gee ngërëm loo xam te ne sëñ Bakki xër Jóob dàmbi ni kër maam si Ibrahima Fall yi day mel ni li xew mënee su ko wax da ko bëri ngërëm la dafa bëri ngërëm ba noppi am jël ngërëmi kër si Ibrahima Fall yi tasaaroo fu ne mu jël fa ngërëm indiwaat këram ngërëm loolu sax laa bëgg si Baye Moustapha ñu dugg waaw loolee waaw Sëriñ Bassirou Fall ba nga xamante ni ku baax ki gërëm na saa maam si Ibrahima Fall ngërëm lu jëkk loolee lu njëkk li lu jëkk la mooy 1888 di Amawa Sassine kon gërëm na ko ay yoon maanaam ngërëm lu jëkk la mu bàyyi koo Daaru Salaam waaye fekk am na yaari ngërëm yu ko jiitu woon te demut xanaa ni mu ko toppee ba mu gërëm ko de loolu si taarix mosuñoo gis ku ni toppee nit ci ngërëm déedéet waaye borom Tuubaa na moo nu feeñalal ñaar ngërëm ak xidma waaw ndax téere yëpp téere sariatu mu taara yi infaax lañ daan wax dundale ngir yàlla infaax xidma nag suñ Tuubaa ko indi ci téere yi téere boo dem fekk ci xidma bu suñ Tuubaa yombut infaax ngay gis ba ci alxuraan infaax la wax yén fi xoole la wax waaw infaax la wax ngërëm itam borom Tuubaa moo ni riddan wa rahmatan min allahi baddi xayra min dunia wa ma fiha jami mu gërëm maam si Ibrahima Fall Amawa Sassine bis bii sëñ Bassirou Fall alxuraan di màggal te yàlla jagleel ko xanaa du sore bi sëñ Fallou di gën a jamono waaw ca laa jëm bis boobee nag at moomee Cheikh Modou Moustapha Mbacké
alayhi salaatu wasalaam radiyallahu taala anhu moo jëkk a gane jamono ci Daaru Salaam ca tam xarit wa te ci juróom benn weer mooy rajab sëñ Fallu gane jamono ca rajab yaa ngi dégg loolu mu wër ca rajab ja mu gane jamono aw baraxlu topp ca aw koor topp ca aw koy topp ca rakk ji gàmmu topp ca rakkaat ji gàmmu rakkaat ji gàmmu aw digg tabaski tabaski waaw maanaam mu gane jamono si rajab gi waaw gannaaw rajab gi ndeyu koor maamu koor waaw maam ndeyu koor gi baraxlu waaw nga wax waaw koor waaw aw kori waaw aw digg aw tabaski waaw ñu ñëwaat ca tamxarit ga waaw ñëw safar aw digg ba ca gàmmu ga mu yéeg ko juróom-ñetti weer mu juróom-ñetti weer mu senc Tuubaa gannaaw feeñu Cheikh gannaaw feeñ si Moodu Faadal nga xam te ni loolu ñoo tegaloo feeñu si Moodu Sa Mbàkke feeñu si Moodu Faadal senc Tuubaa ngërëmu maam si Ibra Fall lii sëñ Basiru Fall alxuraan di màggal ba àddina sépp jot ci ñoo tegaloo boobu gërëmugul kenn ba mu ko gërëmee nag mu ñëw mu yoonu maam si Ibrahima Fall wu jëkk wa mu dem Ndar te la defi lu rëy borom Tuubaa woowaat ko sampalaat leen nag ñeenti daara moom daara yi ngay dégg sëñ Ndam Abdourahmane Lo ca la sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ca la sëñ Masamba Diop Saam ca la ak maam si Ibrahima Fall nee ma fu daara maam si Fall ji neen fu daara maam Cheikh fii ko si Basiru Fall alxuraan di defe fii fii la daara maam si Fall ji neen est-ce que sëñ Abdoulaye daa juum juumul di fii la jëlewaat ñaareeli ngërëmam wallaay ñoom laa ma tuuñ ba nga xamante ni Cheikh Mamadou Lamine Bara wujju Cheikh Sidi Muxtaar mi fi bàyyi ko yéen ko yàlla fayal feeñ na jamono ñii ni 1890 ñii ni 1891 ba Cheikh Mamadou Lamine feeñee jamono la ne yéen ñeenti ñii saa jëmm jii indiwaale na seen ñeenti ngërëm mu si Masamba Diop Sam ak sëñ Dame Abdourahmane Lo ak sëñ Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye xanaa kon mooy ñaareelu muy ñaareelu ngërëmu maam si Ibrahima Fall gannaaw Daaru Salaam ginnaaw Daaru Salaam di première ngërëmu gaañoo yeetu ñoom la jëkk gërëm ginnaaw Cheikh Ibra yóbbu ko Daaru Salaam nag ndax mel at la defal Ndar daal di koy yóbbu Daaru Salaam ne ko yaa Cheikh Anta bokku leen kër gi maam Cheikh Anta ak maam si Ibrahima Fall nekk ci kër ga moom la mag ñu daan wax naan diggante kër Cheikh Fall ak kër maam si Anta aw sàkketu mbañ gàcce doxu fa ñoo bokk ëtt ba ca la dajale ñeenti soxnaam yii moom maam si Ibrahima Fall fekk maam Faati Fall Wàdd mu nga Ndar ñëwut déedéet fii maam soxna assisile moo fi nekkan ak maam Awa Jaxate Jóob ak maam Fatou Diop Sayer ñoo fi nekkan fii ci Daaru Salaam ñu def ci ñaari at ginnaaw 1891 dama ko yëwee 1893 sëñ Muudu Mustafaa Fall gane jamono ci Daaru Salaam gii 93 waaw 1893 ba mu ganee jamono te loolu maa ngi ci waxtaan ak sëñ Cheikh Fall Mbawar maa ngi ko ci nuyu di ko siyaara saam Cheikh Fall xëy ni wax saam Cheikh Fall ni ko Cheikh mun ko Mbàkke mun ko dama bëgg nga génn kër gi dellu Ndar te bàyyi Cheikh Anta kër gi Sëñ Tuubaa ko wax na ko ñëpp dégg Ibrahima Fall dama bëgg nga ñëw dellu Ndar te bàyyi Cheikh Anta kër gi mu ñaareelu demam Ndar mu ñaareelu demam Ndar ni ko te bu dara génn te bu dara génn mu am benn mbattu mel ni ku duluus ñu la ko mbattum kalamba ci la ñu leen tibbaate cere ak laax mbatte boobee maam Fatou Diop Sayer moo ko moomal waaye ba mu génnaale mbattu la daray maam seen fa génn
ba mu génnaalee mbatt ma jootaan suñ Cheikh Fall bu woon mii saa maam Cheikh Fall dafa nangu mbatt la sànniwaat ko ci biir kër ga ah ni ko Fall Diop seer ku baax nee na bu dara génn est-ce que te la delluwaat Ndar ànd ak ñoom. ànd ak ñoom ba mu demee Ndar nag 1893 ca la jëf-jëf ju rëy ja tax tubaab yi génne ko Ndar génne teraanga moo tax ab sëriñ day mooy politique baaxul ci moom sëñ Bass Fall sama Cheikh Fall bu ma saa di doxantu ca Ndar ñaari xeeti doxantu wi la am su fekkente ni doxantu diine la su jiitoo seex yi dañ cee topp ñëpp marqué ba topp ci su fekkente ni dafa jékki ba takkusaan di tàllal ay tànkam di doxantu ni muy def mooy ndaama yee ciy topp ak moo niiw niiw daraja te gàtt ki gën a ndaama yee topp dañu ko def doxantu kolon xam nga kolon bokkul ak raa kolon nii lay tëdd ni sama baram yi tëdd la kolon yi tëdd raa nag nii lay def kolon bi nag laan doxantoo ndaama yiy jiitu mu taxaw fee ba bopp ndaama yi fee mu daal di jël ñi ca topp doon digg bi nit xaw a njool ñu topp nag ñu jël njool yi ñu féete ginnaaw loo bari dara ji te dem njool da ngay féete ginnaaw ndax soo tolloo fee boo gisee maam si yeneen faal gis ndaama yi di nga gis ñu diggu dóomu doo gis njoolee ci kaw kenn du làq kenn ci Ndar ca Ndar doxantu boobu nag benn tubaab ci sindooni ak loodo benn tubaab gis saa maam si Ibrahima Fall loolu ni mu rafete nga xam ne raa bi gépp nga gi mën nag ci benn balcon ni jàkk saalum ci Fall mu xool ko siggi mu ne ko jàkk mu lit moo tax ñuy bañ nga ni jàkk kilifa ba muy ay yoon saalum ci Fall xaaju gëdd ko ni ko tubaab ndeke ba mu miir ni ci suuf daal ñu jël ko yóbbu réanimation maa ngi dégg tànk bi nag maggee gouverneur général ni ginnaaw Cheikh Fall mii tubaab bi dañu koo ñemewut ba ku ma ci xàjje nga daanu nañ ko génne ñu ne moom de ku ragal yàlla la kon noo waree fi buur la loo ko sant dina ko def lu ko sëñam bi tere kon nag tooñul kenn nu ñu koy génnee ñu ne xanaa moom ab liggéeykat la ndax booba dongo yi la ñuy def sëñ Bass nga di ko dégg looloo aman dañ daan yenowaan booba wereg bii jóge Jolof ak daakaande wereg bii jóge bii jóge Waalo moom la ñu daan jël dongo yi di ko yenu dongo yi maam Cheikh Fall yi di ko sarsa ci bato bi tubaab bi di ko yóbbu France ci la ñu daan liggéey daakaande ci la ñu daan liggéey gom daakaande wereg jooji léegi nag murit yi nag yu maam Cheikh Fall yi maam Cheikh Fall boobu biilugul tool ndax Ndar xat na ci daakaande wereg boobu lañu daan yenowaan ñenn ñi dem ci àll waala bi di sàmm ak gànjool moo tax ñu daan wax ne lu jigéen bon mën a jur ab sër bi akum nama dal am nama dal mooy ab yenowaan kat loolu mooy cosaan la loolu ko waral ñu ne ko kon nag sa mbooloo bari na te nangu nañoo liggéey te Ndar xat na dama bëgg am na àll ba ñuy wax àllub jaara mooy tasineer ab dëkk la waaye àll ba suuf sa moo tudd jaara nen àllub jaara dama la ko bëgg a jox nga liggéey fu si sëriñ bi bàyyi moo dama isaa lii moomu ko max ni na ma bàyyi moo dama isaa mu Cees te waroon naa ceeg ñu bari maamu bi fi sama wuy jur jógee bàyyi moo dama isaa moo yor sama yaay muuru na ko sama baaxe moom waaw lool bàyyi moo dama isaa nee na Cheikh Fall kon nga xam ni keroog ba ñu ko nee nañ dox mag la nag du bëre de nañ la dox àllub jaara bis boobee maam Cheikh Fall dafa tàng dañuy am na salaan wax na dëgg de kuy liggéey doomi jaara di boo ko joxee àllub jaara xol ba sedd kuy liggéey doomi jaara boo ko joxee àllub jaara xol ba sedd ñu jox ko Tasineer Ganjool 1894 mu senc ko te déwénte 1895 sëñ Bassirou Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall mosoon a awa jaxati Jóob gane fa jamono
sëñ Moustapha Fall mage ko ñaari at. sëñ Bassirou Awa Jaxate. waaw sëñ Bassirou Awa Jaxate. ñu teg ca weer yu néew sëñ Momar Talla Fall gane fa jamono. ay weer lañu magante. ay weer lañu magante sëñ Moustapha Fall mage leen ñaari at. ca diggante di 1896 Chérif Assane Fall gane fa jamono ñu mage ko am at. yaa ngi dégg loolu. yeneen i doomu Cheikh Ibra dañoo làqu. 1904 Serigne Mbacke Fall mii nga xam te ni doomam ju baax ji la yàlla jege lii gane fa jamono. te Tasineer 1904. sëñ Aliou Fall Mbor nag. sëñ Aliou Fall Mbor moo dox ci diggante ba 1898. moo ko mag. li may dégg léegi nag bokkul ak li xew. sëñ Momar Talla Fall. mi sëñ Aliou Fall Mbor topp. ren déwén la magi sëñ Assane Fall. sëriñ Momar Talla Fall magi sëñ Aliou ñetti at. sëñ Assane Fall magi sëñ Aliou ñaari at. 1904 sëriñ Mbacke Fall gane jamono Tasineer. ñu dox fa ab diir Cheikh Modou Fall benn gane jamono Tasineer 1904 moom sëñ Mbacke ñu bokkum at sëñ Mbacke mag ko. kon ñii di ay ndar-ndar. kon daal lu ëpp ci njabootam Tasineer lañu. Tasineer lañu man kay ñaar laa la ci mën a fi mu nekk nii. ñoo xamante ni seen i njaboot ngi yëngu ci Bàmba ji te ganewuñ fi jamono mu si Abdou Sakkoor ak sëñ Gonda Fall. ñoom Thiès la. sëñ Abdou Sakkoor moo gane jamono Kees 1908 9 10 11 sëñ Saliou Fall gane fa jamono ca Kees waaw. wóyul sëñ Saliou. ñi de ñëpp ay Saint-Louisien lañu. kon la ko may loolu muy ngërëmul yàlla mboolem cër yi ngërëm yi nag ñu dajale ko def ko ci benn bis njabootu Cheikh Fall gépp di ko màggal sëñ Bassirou Fall alxuraan yaatal ni ñu yaatale woon lislaam kenn ku ne di nga jot cër ci bisu maam Cheikh Ibrahima Fall bii daawul nangatu ñu tudd sëñ Mbacke Fall soo nee ni mu ni bisu Cheikh Ibrahima njabootam gi noonu lañ ko doxee ba léegi sëñ Ngunda doomam ji baax ji noonu la ko taxawee sëñ Cheikh Cokke mu baax nii dem na noo nekk États-Unis maa ngi moom waaye bis bi ñor na ko xom saa yi wax bisu Cheikh Fall bi rek umpul kenn kon Fall yow tam ñoo ngi lay ñaanal taxawaay bi yow sëñ Bassirou Fall sëñ Bass Cokke taxawaay bi yal na yàgg sa wujuru moom wi la defoon jëwriñ umpule wu la waaye doomam ji la jox def jëwriñ itam bàyyi ci jëwriñ nga te dundal ko moom umpule wu la maa ko seeri fi ay yoon ndax te cosaan la laa tàmbalee wax ba nëgë ni di gis ni mu koy doxee ba yàlla dogal nag muy dem ba daje États-Unis te bis bi doo nga ko ñor lu mu yëmbat bis bi tax mu yëngu ko sëñ bi noo ngi ñaan fan yu gudd ak ku wér di ko ñaan sëñ Gonda Fall bu baax a baax kon bis baa ngoog. waaw ba sëñ Baawar am na lu mu la bëgg a laaj bala ngaa wàccee kàddu gi. waaw maanaam lan la Cheikh Ibrahima mujjee liggéeyal sëriñ bi ci Daaru Salaam ba mu gërëm ko. lu mu ko mujjee liggéeyal ba mu gërëm ko ci ngërëm lii ñuy fàttaliku. gannaaw bi mu ko gërëmee yabal ko Ndar itam ba mu demee Ndar ndax la mu ko doon liggéeyal ci Daaru Salaam loolu la continué woon di ko liggéey wala Ndar Cheikh Ibrahima sëñ bi da koo soppil aw liggéeyal. waaw laaj nga lu mat a laaj de. li mu mujjee liggéeyal sëñ Touba liggéeyale wu ko Daaru Salaam Touba la ko sencal moo gor Touba dégg naa kilifa gu mag waaye nag daa bokk ci kilifteef du ma tudd tur waaye daa jaawale wax na dëgg nag waaye daa jaawale maam si Ibrahima Fall moo gor Touba booba dongo tërbiya bëriwut ndax ñeenteelu atu Daaru Salaam képp cee gor Touba. ñeenteelu atu Daaru Salaam. waaw Daaru Salaam Amadou Sassine la ko sanc ñetti at ñetteel bi at sax laay wax Amadou Sassine la sanc Daaru Salaam te Amadou Sassine la gor Touba ñetti at la ñu dëkk Daaru Salaam képp te Daaru Salaam la maam si Ibrahima Fall sose daari tërbiya mbooloo mi bëriwut boo gisee ci gàttal ba mu tig nii ba nga xamante ni Sëñ Tuubaa amul ñoo ko tegle amul nag amul doo nga am sëñ bi ab yoon sax dafay jaar am loo xam ne jamono boobu amu ko bàyyi ak mu am ko amul mbooloo mu ko tegle néeg
ba mu yónnee Mbàkke Bawol ay bokkam bàyyi koog dofam bii di Cheikh Fall ci ñëpp daf la kon boobu ana mbooloo mi mbooloo amu fa ni ngeen diglu bu baax nag maam Cheikh Fall ba muy jébbalu ci Sëñ Tuubaa lam fa fekk ëpp na ñiin fukk waaye du ñu woon ay murit ay jàngkat lañu wan ñu doon sàkkum njàng daal di ci moom ànd say ja dafa tas te at ma mu tase ba at may jeex ci ama sësin maam Cheikh Fall jébbalu ca feeba ba mu jébbaloo ama a sësin moom borom Tuubaa ñu tàmbali liggéey ba ba daal di ci moom ànd say ja tas lam fa bàyyi daaray alquran daaray xam-xam ñii jàng luxatu arabiya ñii di jàng séera ñii di jàng lone sëñ moom ma am say bàyyi fa mbooloo mu bari bi ma am ci Fall indi ci gàttal indi fa lam fa indi ca la wax ni gan gii li ma fi indi waale ku mën a toog ànd ceeg nun toogal ku mënta toog ànd ceeg nun dama seeti foo jànge ñu wëlbatiku ànd ak maam si Ibrahima Fall ci ca la ma fa indi ñooy ñeen fukk bu manqué ba benn jëmm yàlla fa fekk waaye li fi Cheikh Fall indi mooy numéro 1 mooy lomba wan ñaa ngi dégg loolu kon daari tër bi amul Daaru Salaam la ko sance bi mu jot Tuuba mbooloo mu tër bi amul maam si Ibrahima Fall ànd ak lu néew ci ñu nangoo sos daari tër bi gor Tuuba am ca dog-dog moom lu ko mujj liggéeyal dog-dog jooji kilifa googee dafa jaawale maam ci Ibrahima Fall moo ko gor waaye ba mu ko goree ba Sëñ Tuubaa di sanc si dëkk bi nag ànduñu nag daa fekk boobu mu tëdd dog-dog ci Daaru Salaam mu tëdd dog-dog déedéet waaye mooy Daaru Salaam nag boobu yiwi ko gut dog-dog mooy daa xawoon tooy mooy fatigue cérébrale mooy dog fatigue cérébrale sa yaram ñëpp dog ndax daa sànjaaku Tuubaa gor ko ci gorin woo xamante ni li mu doon jàmbaar am na ci yaram ba lu ko ci dikk mooy dog rek mooy tooy ju métti waaye ko baax kee ko daal saafaay ca saasa nag ñu ko bàyyi Fall yépp dégg sunu garab a ngi nii sëñ Bas ku baax ki daal di reelu ab gàtt daal di xas lu xasum win ñu xas ci win yi ñu togg xasum win ma ba mu ñuul kóog ñu suure ko ñuulu gi ko ndawal googee ba ndawal ga ñor mu jox ko ni ko naan ci ba sa biir fees nga jëfandikoo ci ndawal gi ba mu xëyee la jóg noonu la fajee loolu la Sëñ Tuubaa faje Cheikh Ibra ci pajum saayir mi ndawalu gàtt ak xasum win loolu waaye nag kon nag waaw sëñ Bas dana ko def. waaw sëñ Bas kay la ko def moom léegi nag loolu mujj liggéey Sëñ Tuubaa nag ci mu gorob Tuubaa mu yéey ko mu dem Ndar kon ku baax ki moo gor Daaru Salaam moo gor Tuubaa doog a dem Ndar lu fi nekk Cheikh Ibrahima. sëñ Mamour laaj ba mu demee Ndar nga gannaaw ko bi mu demee Ndar ba ci ban liggéey la ko soppali ba mu ko gërëmee ba mu yebal ko Ndar. ba mu ko gërëmee maam Cheikh da doon liggéey. déggoo ba muy doog a dem Ndar. waaw da doon màjjaal. ci biir seen doon yi ak li ko. waaw ak si doon ak loolu ak gét Ndar. mel ni at la ko fa def. atum ñaari ma la suñ ci tasi ne la ñibbi Tuubaa 1888 la fa dem 89 90 91 92 93 mu delluwaat Ndar. gannaaw bu Cheikh Moussa gane jamono Fall. ginnaaw bu si Moussa Fall ganee jamono. ba ma demee ba mu sëñ ca tasi ne gànjool ca la tàmbali di def maraîchage di béy mbéyum nawet di béy mbéyum noor booba Ndar booba àllu gànjool ba may na fa béy dugub ju weex may na fa béy mboq waaye Sante Fall nag daal di lëkkaloo ak français yi ak hollandais yi booba anglais yi ñëwoon nañu fi ñu jox ko ay moniteur yoo xam te ni CAP la ñu am ñuy defal dongo yi formation professionnelle ñuy béy pomme de terre di béy soble di béy tomate di béy su pame dégg nga di béy salade di béy suraab di béy su fleur di béy yooyu ñu jox ko tam ay variété yoo xam te ni fur wi la ñuy béy mango di béy orange
di béy pomme cannelle di béy pomme de akkasu muy darkase di yooyu yëpp ñu di ko def maanaam saamam ci Ibrahima Fall dongo yi loolu la tàmbalee dafa ab liggéeyam ca Ndar dinaa dégg itam ngeen wax point de collecte ay barab bi maam si yoon Fall doon jaaye yu ñu koy jaayale doonul ay bitik yoo xam ne dañuy jëndi marchandise kenn fenn di ko jaay si yooyu yi maam si yoon Fall doon béy muy légume bi ak fruit bi suñu ko béyee ba mu bari lool léegi di war a dem ci suñ bu mag bi dem ci suñ mag bi luñ ciy dong tubaab yi jënd ko ndax boobu fonctionnaire ci moom la ñuy jënde surtout pomme de terre bi daan jóge Hollande bu maam Seydou Fall bii ko gën léegi nag la des nag ca la ñor moom lañu def nag ay point de vente ñu jël suñ maam bu ndaw wutal ko biti ci Daaru Xuddus lépp luy ñoree ci suuf ñu jox ko ku bëgg a jaay jël sëñ Badara Ndiim defal ko ci Daaru Minam jël mu sëñ mu Seck defal ko ca Xaayra soo leen loolu la mooy point de vente yi nga xamante ni moom la njabootu maam si Ibrahima Fall gi doon jaay. loolu leer na loolu leen nañ waaye jigéen ko fenn nag. ñu ubbi wuti ji marchandise di ko fa def. di ay point de collecte. point de collecte ngir ñu mën a jaay li la fa ñaan. jërëjëf Baye Moussa Seck Baye Fall tubaarkàlla li wër te wër daal ni ñu ko Baye Moussa Seck waxee Baye sëñ Mamour mooy gorog Touba ci la ngërëm li sosoo ca Daaru Salaam loolu moom leer na kon nag mbokk yi bis boobu mooy woy ba léegi fukki fan ak juróom-ñaar si weeru gàmm gu jot fii nga xamante ni mooy kër maam Cheikh Ibrahima Fall si njiitalu Serigne Ngunda Fall moom Serigne Bassirou Fall alquran ak mboolem njaboot gi mboolem Baye Fall yi kon di fàttaliku bis boobee nga xamante ni taarix dëgg la di ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall fukki fan ak juróom-ñaar si weeru gàmm ñu dëgmal ko incha allah fii ci Touba Baye Fall gi sëñ Mamour. tubarkalla jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim jërëjëf Baye Moustapha Seck ci waxtaan wu am solo bi fi mu ñu ko tënkale rek mooy dafa doon loo xam ne ñun ñëpp war nañ caa gise ne kon ndekete li ñu Cheikh Ibrahima indil buñ ca toppee duñ ci gànni dara. dafay mel ne kon fii réew mi toll yitte woon nañ lool maam Cheikh Ibrahima Fall. ndax fexe woon na ba li muy dunde lépp ak mboolem li muy dundale ak njabootam mu di ko bayee ci suufam. waaw kon nag loolu defe naa ne fi jamono toll daal loolu lañ te fi ne ni gis naa ne réew mi loolu lañ soxla fi ne kon faaw toppaat ci njàngale maam Cheikh Ibrahima mooy tax ñu am loolu. mos a jéggaani dara mos na maa dégg sax ñu wax ne diwu importe sax mosu koo wuti. maam Banna war da ko daa segalal ci njëriñ lu xeetoog lu lam daan segal ci diw kon Cheikh Ibrahima nekk jekk foofu la nekkoon. tënk woon nag ci liggéeyal sëriñ bi saa su nekk tënk ci ak njabootam ba ngërëm loolu nga xam ne moom la ñuy fàttaliku di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu sëriñ bi gërëmoon ko Daaru Salaam Baye Moussa leeral nañ ñu ne maam Cheikh ku bëri ngërëm la waaye ngërëm li ñuy fàttaliku mooy gannaaw bi nga xam ni gërëm na ko yabal ko Ndar soppil ko aw liggéeyeen mu nekk ca bis boobee nag xam ngeen ne ni ko mag ñi feeñale te Cheikh Bassirou Fall alxuraan def ci yitte ak pas-pas bu kawe ba tey bis bi egsi fii nga xam ne teewaawoon ci cosaan la Baye Moustapha wax na ko waaye dellu indi gi nga xam ne indi nañ ko fii ci dëkk bi sëñ Bass moo waxoon ne Cheikh Ibrahima ko wax ne ko na nga ko indi Touba booba Cheikh Mouhamadou Lamine Bara fi nekk mu demoon waxtaan ceeg moom sëriñ bi jox ko ci ndigal na ko lépp lu ñuy defal la Cheikh Ibrahima lu nekk rek Touba la gëne at moomee sëñ Alaaji Bara ñëwal na boppam ci bis bi mooy sëñ Touba boobu ñëpp fekke nañ ko waaye la mu ko waxoon rek ne ko nag la ma la waxoon rek a ci ne mooy fu ñu ko mën di defee ci àddina lu ñu ci am ci tuyaa bu ñu ko defee Touba mu yokk Fall ba noppi dara du asaar fii la mujj liggéeyal Sëñ Tuubaa ngir sañc Tuubaa mu gërëm ko ca Daaru Salaam ñu indiwaat bis bi Tuubaa mi xam te moo ku la téere liggéeyum ngërëm bi neel benn Alaaji Baara mii Cheikh Modou Lamine Baara mu borom Tuubaa mu ñu ko tuddee keroog ba mu feeñee jamono ca la Sëñ Tuubaa ne gan gi indiwaale na seen yéenti ngërëm kon dara du asaar Cheikh Mamadou Lamine moom mi indi woon ngërëm la moo joxaat saam sëñ Bassirou Fall alxuraan ni ko ngërëm loolu lii indi ko di ko defe fa ñu ko gërëme woon te mooy Touba. incha allah jërëjëf Baye Moussa sëñ jërëjëf Baye Moussa xam naa di sant rek boo daanele bu nga defee ñu jox kàddu gi Serigne Bassirou Fall Cokke mi nga xamante ni moom mooy jiite lépp lu jëm si wàllu organisation bés bi président comité d'organisation bi bu ko defee mu mën ñëw tëjal jotaay bi incha allah tabarkalla jërëjëf sëñ Aline Badara jërëjëf Baye Moustapha Seck xanaa di santaat bu baax rek di wax ne kon bis baa ngi noonu incha allah buñ gàmmoo bañ na suba la bis bi dellu si
loolu fa ne comme samedi lay tombeel. incha allah bu ci yàlla àndee. mën na ko gaaw lay tombeel. gaaw waaw kon nag ñu waajal ko bu baax a baax am na conférence bu am solo nag. gaaw di ren muy tombeek kon gaaw. di ñaar fukki fan ak benn si weeru septembre. 21 septembre 21 septembre. dëppoog nag bis bi nga xamante ne Sëriñ Tuubaa julli woon ci géej. waaw ma ngoog moom la tombeel si jàmmalaay. waaw di ci ziar baax soxna Sodo Xuma di jàmbaar lool mooy bisu julli géej gi nga xam Sëriñ Tuubaa julli woon na ko ci géej gi mooy tombeek bis bi nga xam ne ci la maam Cheikh Ibrahima Fall ama ngërëm ren kon ñu ngi koy waajal bu baax a baax fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmmu di ko waajal bu baax a baax nag bis bi nag ni ñu koy waxee saa su nekk rek moom njàngam alxuraan moo ci jiitu defe naa lépp luy daara ci Touba ak li ko wër ba njaareem ba fépp naka jekk sëñ Bass bu ko mosaan a jub si rek dik bis bu ñu ko dégmalee rek ne daal di santaane daara ñu tàmbali limi kaamil yi même ci bis ba sax ci biir kër gii fa la ñuy taxaw limu kaamil bi defe naa sëñ Bassirou Diop mi koy jiite ma nga nee toog mooy jiite njàngum alxuraan mi mboolem ci daara yi ak mboolem bi nga xam ne dañ koy tàmbalee ci biir kër gi sëti maam Cheikh Ibra Fall yi di daayira Jazbul Murid ku ne xam ne fii ci daara ji ndax nag anniversaire u daara ji mooy bisu ngërëm li xamal nga loolu mooy 2014 waaw ci lañ tàmbali woon sos daara maam Cheikh Ibra Fall ji ci bisu ngërëm li sëñ Muntaxa moo ñëw teg xeer bopp ñëw ci bis bi waaw moo tax daara maam Cheikh Ibra Fall ji nag di Jazbul Murid ñoom itam fas yéene nañ jàng fa ay limi kaamil lépp ngir defal ko addi maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bi kon àddina bépp nga koy taxawu bis bi sëñ Aliou Badara mboolem ku Cheikh Ibrahima Fall am da nga dundal bis bi ñëpp a koy màggal la ko tàmbali kër Cheikh Moudou Moussa Fall ba ca kër Ngunda Saa bi nga xam nga ne sëñ Cheikh Ngunda dalam baa nga ca kanam ñëpp a koy dundal mboolem ñi Cheikh Ibrahima sa am ñëpp ba ci njabootu sëñ Mor Jooja Fall fii ngay ñëw fekk leen ci gannaaw kër gi ñu tànt sëñ Baara Fall ak njaboot gi kon mboolem lu Cheikh Ibrahima sa am ñëpp koy taxawu bis bi di ko dundal kon nag bis baa ngi noonu ñu waajal ko bu baax a baax a baax a baax te ñaan yàlla fekke ko te dolli ci ay ngërëm ndax bisu ngërëm la nag ku bëgg ngërëm na nga sofu ci bis bi nga xam ne mooy bisu ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi jërëjëf Serigne Mamadou Ndaw Baye Fall jërëjëf Baye Moustapha Seck Baye Fall xam-xam feeñaat na bu wër a wër niñ ko waxee Serigne Bassirou Fall Cokke moom Serigne Cheikh Fall Cokke xam ngeen ni moom la Serigne bi teg lépp ci loxoom na ko waajuram mu tedd wa sëñ Bassirou Fall alxuraan defee woon mu koy taxawaay bu am solo booba ak léegi xam ngeen ni kon moo ñuy tëjal rek lu jëm si wàllu waxtaan wi mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ren fukki fan ak juróom-ñaar si weeru gàmmu ci atub junni ak ñeent téeméer rek ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam di 1446 xam ngeen ni mooy bis bi tombeek 21 septembre doon nag kon samedi gannaaw bi ñu gàmmoo ba noppi fii ci Touba Baye Fall gi ak fépp fu taalibe nekk rek ngir fàttaliku bis boobee nga xam ne mooy bisu ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall kon sëñ bi tëjal ñu jotaay bi si wàccaay yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare ci jotaay bii nga xam ni ñu ngi amali fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Amadou Mouroum Mbend jëwriñ Cheikh Ibrahima Fall mi ngi ci biir ñuy defee fii di liggéey boo xam ne Cheikh Ibrahima Fall lañ koy liggéeyal ginnaaw loolu nag sëriñ bi mi ngi ci nuyu ñëpp di ñaanal sëñ Muntaxa Mbakke mu yàgg fi te wér. amiin noonu la ñuy ñaanale sëñ Amadou Mouroum Mbend mi nga xam ni moom la ñuy def lii ci pàkkam bii ndax bis bi bisu maam Cheikh Ibrahima Fall la sëñ Bassirou Fall Alxuraan la yàlla dogal ñu koy taxawloo ci jamono yi sëñ Mouroum Fall lañ ko joxe woon ndigal li kon képp ku fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall rek bis bi yow lépp ci yow la ne moo tax jataay bi ñu njëkk amal ñoomal ko fii ci pàkkum maam Cheikh Ibrahima Fall ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall mi ngi fii suñu ginnaaw loolu nag ñu ngi wax ci kaddu yoo xam ni ñu ngi koy wax ci ndigalul Serigne Cheikh Fall Cokke mi nga xam ni mooy xalifab sëñ Mbacke Fall fi mu ne di kilifab sëñ Ngunda Fall mi nga xam ni mooy taxawee bis bi mu waxoon nag ñu nekk ci wàccaay yi fas yéene taxawu bis bi sëriñ bi nag mi ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn bis bi moom nam daan demee rek lay demee bis bi mooy bis bi sëñ Touba gërëme maam Cheikh Fall te bis bi daa doon bis boo xam ne bisu murid yëpp la ndax kat maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla suñu borom mi ko sàkk moo ko ni Bamba moo la moom ras ko jox ko say pexe ba mu demee ba gis sëriñ Touba kenn waxu ko nam koy toppee yàlla suñu borom moo ko tegtal sëriñ bi moo ko wax nam koy toppee kon bis bi bisu ñëpp la mboolem koo xam ne ab taalibe nga rek bis bi sa bisa kon nag sëriñ bi daal bàyyiwul kenn mi ngi woo ñëpp képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah bis bi sa bisa bis bi nag moom lépp lislaam la akuk taalibe ndax ni ko sëñ moom waxee léegi rek daara alxuraan yi tàmbali nañ di jàng alxuraan kenn ku ne li nga koy jàng yaa ngi bind lim bi su bis baat bu ñu xëyee 9h la jànkate alxuraan di ñëw ba 17h lu waay man ci lu baax da nga koy def kon bés bi bisub alxuraan rek la génnul dara lépp daal lu ñuy liggéeyal sëriñ bi rek di ko def addiyee maam Cheikh Ibrahima Fall suñu xëyee nag li programme bi mooy sëriñ bi bu demee ba 11h dana génn ñiy siyaar di siyaar taalibe yi ñëpp yi ñëw ñiy jàng alxuraan di jàng alxuraan lépp
loo xamante ni luy mandargaal bisub lislaam rek te la ñu ne buñ demee ba waxtu 14h ñu def bernde buñ defee bernde ba ne continué waat programme bi buñ demee ba 17h ñu ngi waajal cérémonie religieuse mooy cérémonie officielle maanaam lépp lu ëmb daal ci wàllu administration ak kilifa diine yi ñoo ko war a taxawee fas yéene nañ caa nekk nag ba 20h suñ ca nekkee ba 20h nag ñu woo waxtaankat yi sëñ Moustapha Seck sëñ Baara Mbodj ñu ngi bëgg sëñ Bassora Samb ak ñeneen borom xam-xam yëpp buñ demee nag ba 1h ñu woote tudd yàlla sëñ Cheikh Ndoye ak sëñ Makhtar Niang ak mboolem kuy tudd yàlla rek ñoom ñëpp ñu ngi leen di xaar ñu ñëw taxawee bis bi buñ ca nekkee nag ba samaan set buñ xëyee sëriñ bi ñaan yàlla suñ borom lépp luñ ci def mbaa luñ ci sonn suñ borom nangul na ko bés bi daal mu gàtt mu bari bisub Cheikh Ibra Fall la bisub sëñ Basit loolu la ci bëggoon ndax mandarga mooy Tiwaawan lañ ko daan defee Tiwaawan ñëpp ay gan lañ daan doon waaye nag pàkk bii nga xam ni day 4 junni pàkk ak nangam Cheikh Abdoul Ahad jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall nga xam ne mboolem njabootu Cheikh Fall ak mboolem Cheikh Bandoon ak Serigne Touba am nga fi fàkk nit ñi dundale màggalu Touba la ñuy dunde bis bii te bisu maam Cheikh Fall bii daa am baytin bu ci ne maam Cheikh Fall léppam da cee jiital Serigne Touba te saa buñ màggal gi jàll yaakaar naa bisub ajjuma la maal suñu Touba bisu ajjuma la bisu Cheikh Fall bu ñëwee samedi lay gaaw lay doon te nag bis bu mu mën di doon rek bis bu mu mën di doon saa bu bisub Cheikh Fall bi ñëwee da nga naa talaata la ndax màggalu Cheikh Fall altine damaa ju maam bu ne altine la màggalu Serigne Touba talaata la màggalu Cheikh Fall ak noo ko mën a wëlbatee nag waaw kon nga xam ne dara du hasard maanaam ni mu jëppale Serigne Touba boppam nga xam ne léppam Serigne Touba daa jiitu benn lu mu mën di doon saa bu ñu defalee Serigne Touba lii bis bu Serigne Touba moom ba ca topp la Cheikh Fall doon te saa su ne nag te man te ku xam histoire bu la neexee nga tàmbali bu fekkee archive mi ngi fi li may wax ne archive mi ngi fi mën ngeen a xool ba ko sëñ bi sosooy ba léegi fukki fan ak juróom-ñaar yi nga xam ne ci la Serigne Touba amoon ngërëm ci la Cheikh Fall amee ngërëm ci Darou Salaam fu ñu màggal Serigne Touba bis ba ca topp mooy doon bisu Cheikh Fall kon nga xam ni dara du hasard li mu ñaanoon Serigne Touba may na ko te si na doon ab jaamam di ko liggéeyal mun léppam mu jox ko Serigne Touba topp ci ginnaawam loolee nag Cheikh Fall jóge na fi waaye bépp bis bi nga xam ne mooy bisu lépp mooy bisu murid lépp fu ñu màggale bu ne bis ba ca topp mooy doon màggalu maam Cheikh Fall kon nga xam ne loolu lu ma da bàyyi xel la waaw loolu daal mooy mbir mi kon ñu ngi ñaan suñu borom ñu àgg ci ak jàmm te fekk ko jàmm te lépp luñ fa def rek suñu borom nangu ko moom jërëjëf Sëñ Touba jaral ko maam Cheikh Fall jërëjëfati Fall incha allah ni ñu ko waxee xam ngeen ni bis ba dina ko le 21 septembre ñaar fukki fan ak benn si weeru septembre fii ci dëkk bu sell bi di Touba Baye Moustapha Seck fii dina fi teewaat si conférence yi Baye Bara Mbodj ni ko sëñ Bassirou Fall waxee ni ki it sëñ Bouchra Samb ak yeneen boroomi xam-xam sëñ Moustapha Fall Fatikan moom mooy sëñ Modou Aminta ak mboolem boroomi xam-xam yi rek Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñoom ñëpp danañ fi ñëw ci conférence yi incha allah fas yéene kon dundal bis bi cérémonie officielle bi it di si woo rek mboolem autorité administrative yi autorité officielle yëpp rek ñu ngi leen ciy woo yi nekk ci région bu Diourbel ak yëpp rek dootu saisir nañ leen de façon officielle di leen gën a woowaat rek ak mboolem kilifay diine yi nekk si Touba ak li ko wër di leen woo si bis bu màgg bi nga xamante ne mooy ngërëmal maam Cheikh Ibrahima Fall fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru ko gàmmu jaajëfal bu baax a baax Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ci taxawaay bi Serigne Bassirou Diop ñu ngi koy ziar bu baax li ñu ko waxee xam naa ñàkkul ni dinañ ñëw léegi rek si kanam ci kon déclaration avant première bi waaye di jaajëfal bu baax Serigne Khadim Bamba Niang borom baax di sunu gone rek waaye nag moom léegi moom sunu kilifa la xanaa ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Fallou Sil mi ñu doon jàppale ci liggéey bi ak sëñ Sina di ko jaajëfal bu baax a baax si taxawaay bi jox leen daje incha allah kon fukki fan ak juróom-ñaar si weeru gàmmu di ñaar fukki fan ak benn si weeru septembre màggalug maam Cheikh Ibrahima Fall fii si Touba Jannatul Mahwa wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu amin Fall amin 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 Fall